رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal. mbokk yi tey suñu dars mooy as-sawm wal ixlaas, koor ak sellal. sellal nekk bunt boo xam ne ku rëcc foofu nga rëccee, ku mucc foofu nga muccee. sellal doomu ndey yi mbir la moo xam ne su nekkul ci jaamu yàlla gi borom perte na, ndax sellal mooy mbir mi nga def ko ndax te yàlla rekk tax. bakkan bum ci feeñ, daraja bum ci feeñ, pexe bum ci feeñ, kàttan bum ci feeñ, ay mën-mën buñ ci feeñ. mbir mi may def muy koor muy jaamu yàlla rekk a tax ma koy def. wooruma ngir waa kër gi ñoo ngi woor, wooruma ngir may kilifa kër gi suma woorul, wooruma ngir damay woor ngir yàlla. mbokk jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala ci alquraanul karim yàllaa ngi wax ne wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin wattaba millata ibrahima hanifan wattaxaza allahu ibrahima xalila. borom bi nee na ana kan moo gën a rafeti wax, kan moo gën a rafet diine, waa joo xam ne jébbal na boppam yàlla. ba mu jébbalee boppam yàlla mu taxaw ci rafetal mooy mu sellal, mu topp yoonu yonent yàlla ibrahima ma nga xam ne yàllaa ko jàppoon def ko xaritam. mbokk yi, wa islaamul wajhi huwa al ixlaas. sellal jëf ji looloy jébbal sa bopp yàlla. wa islaamul wajhi huwa al ixlaas, jébbal sa jëmm yàlla, loolu mooy sellal. mooy lépp looy def nga namm ci yàlla wa tabaraka wa taala kese doo ci dugal leneen. ixlaas al qasdu wal amalu lillah, nga sellal jubluwaay bi, jëf ji nga jox ko yàlla kese wal ihsaanu fiihi, nga rafetal mbir mi ni nga koy defee, waaye mutaabaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga raye ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. soo wooree noonu kon day yow sa koor sell na. mbokki julli di sellal al ixlaas fihi zakaun lin nafs. sellal ci la nit di setale boppam, ci la nit di laabale jëmmam, ci la nit di laabale bakkanam. wanshirahun lis sadri, ci la dënnu nit di yaatoo, ci la dënnu nit di féexee. wa taxaaratun lil qalbi, ci la xolu nit di laabee. wa tataallaqu bi malikil mulukil muttaliu ala sarairik wa damairik. mbokk yi, sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu mooy buuru buur yi, moo sëpp xol yi, moo xam sekkere yi, moo xool, moo xam liy feeñ ak li nëbbu.
moo tax mbir yi def ko ngir yàlla, mbir yi def ko ngir yàlla, koor gi def ko ngir yàlla, sellal ko ngir yàlla, génne ci lépp ku dul yàlla. yàlla rek na tax ngay mar, ne yàlla tax ngay xiif, ne yàlla tax ngay sonn, na la ko yàlla jaral. al ixlaas miskul qalbi wa maa'u xayaatihi. sellal mooy parfum wu xol, mooy ndoxum dund, mooy yoon wi nga xam ne bu ci doomu aadama tegoo day texe, bépp texe àdduna ak àllaaxira. mbokk yi, lii mooy sellal. al ixlaas, sell mooy mbir mi yàlla rek na tax. laaj nañ imaam Ahmad ibnu Hanbal rahimahullah ani sidqi wal ixlaas, ñu ne ko yow sëriñ bi noo gisee dëggu ak sellal? qaala bi haza irtafa al qawm, mu ne nit ñi de ñaraw fii la ñu rawee. bi haza irtafa al qawm, ñi raw ñëpp fii la ñu rawee. fan la ñu rawee? mooy ci sellal. allahu akbar, def mbir mi ngir yàlla. al ixlaas samaratuhu azim. sellal mbokk yi meññeefam kenn xamul nu mu toll. wa fawaiduhu jalila, ay njëriñam bëri nag. wal a'mal al muqtarina bihi mubaraka, bépp jëf boo xam ne dañ koo lënkale ak sellal, jëf jooju barkeel na. yal na nu yàlla may sellal, yal na yàlla génne seytaane ci sunuy jëf. nga jëf-jëf joo xam ne du ngir yàlla, kaay leen ngeen joxe, nga bokk billet yi ne mu ngi nii maa ko joxe. lu tax waxuñu sama tur ci rajo bi? waaw, yow bi ma joxe waroon ngaa jël micro bi annoncé. waaw, nangam ak nangam, tagg sa bopp, maay doomu diw ak diw. allahu akbar. nañu def ngir yàlla, julli ngir yàlla, koor ngir yàlla, azaka ngir yàlla, lépp na yàlla tabaraka wa taala tax. ndax loo deful ngir yàlla pertement la, loo deful ngir yàlla pertement la. mbokk yi, sellal mooy mbir mi yàlla rekk a tax. al ixlaas huwa al asaas. sellal mooy fondement bi. fi qubulil a'maali, ci yàlla nangu say jëf, ci sellal rek la tegu. wal aqwaali, yàlla nangu say wax, ci sellal la tegu. al ixlaasu huwa asaas fi qubuli du'a. même ñaan bi ngay ñaan, su ñaan bi sellulee, su yàlla tabaraka wa taala taxulee, sa ñaan boobu kenn du ko nangu. al imam ibnu qayyim rahimahullah nee na al amalu bi gayri ixlaas wala iqtidaa kal musaafir yamla'u jarabihu wa ramlan yanquluhu wala yantafi'uhu. nee na jël def jëf te sellaloo ko, royewoo ko ci yonent bi, mu ngi mel ne kuy tukki. nit ñi di tukki alal la ñuy wut, yow nga tibb suuf ba mu fees def say saak ñibbi. xam nga lan moo lay rey? coono, diisaay moo lay rey, waaye doo am alal. allahu akbar. jëf ju sellul mooy nit ñi tukki di wut alal, yow nga dem remplir suuf ci say saak ba mu fees ñibbisi. noo koy def? doo ko lekk, doo ko naan, doo ko dugal sa biir néeg, doo ci tëdd. allahu akbar, këpp rek. kon yal na nu yàlla def ñuy jëf-jëf joo xam ne yàlla tabaraka wa taala rek moo tax. wallahi alazim. kal musaafir yamla'u jiraabahu ramlan yanquluhu wala yanfa'uhu. mi ngi mel ne kuy tukki, ku feesal ay saakam ba mu fees del ak suuf, du ko jëriñoo. mbokk jullit yi, al ixlaas sellal yarfa'u manzilatul insaanu fi dunya wal axira. al ixlaasu sellal yarfa'u manzilatul insaani fi dunya wal axira. sellal mooy yëkkati daraja nit ci àddina ak àllaaxira. ngir yàlla rek na nekk ngir yàlla, yàlla dina la yëkkati àdduna, yëkkati la àllaaxira. al ixlaas yubidu anil insaan al waswasa wal awhaam. sellal day dindi ci doomu aadama ay sikki sàkk ak ay defe-def ak ay dengi-dengi. def la koy dindil ba mu set, ndax kat mbir mi ku tax nga koy def mooy yàlla.
yàlla gis na ko jeex na yoonu keneen nekku ci al ixlaas yuharrirul abd min ubudiyati xayrillah sellal mooy libéré jaam bi ci mu jaamu kudul yàlla. allahu akbar. soo sellalee dootoo ut bànneexu nit ñi waaye bànneexu yàlla rek ngay ut. xoolatoo doomu aadama yi yàlla rek ngay xool. bëggatoo ku la tagg, bëggoo ku la kañ, bëggoo ku la sara xooleel, yow yàlla rek. allahu akbar. mbokk yi koor gi ñuy koor lii lañ ci ut mooy nañ ko sellal ngir yàlla tabaraka wa taala, ndax lii nuy wax ñu mun koo am. al ixlaas sellal yuqwi alaqaat al ijtimaaiya wa yansuru llahu bihi l umma. sellal ci la yàlla di dëgërale relation bi sunu diggante. ñun ñëpp bu ñu defee ñu sellal yàlla day dëgëral sunu diggante, waaye ci la ñu yàlla di mayee ndam. xeet wi ci la yàlla di leen mayee ndam, ci la yàlla di leen mayee victoire, ci la leen yàlla di jàppale, ci la leen yàlla di bëggee. mbokki jullit yi sellal la ngoog. yàlla na yàlla may sunu jëf yëpp mu sell. yàlla bu ñu gis suñu bopp ci lii nuy wax, yàlla bu ñu gis suñu bopp ci suñuy jëf, yàlla bu ñu tagg suñu bopp. yàlla na nu yàlla musal ci ñu gis suñu bopp. yàlla na nu yàlla taxaw, yàlla na nu yàlla sàmm, yàlla na nu yàlla aar, yàlla na nu yàlla suturaal, yàlla na nu yàlla musal ci balaa bi tasaaroo ci àdduna. musal ci ñi mu dalagul, ñi mu dal yàlla na leen yàlla wóor. ñi ci faatu nekk ay julit yàlla na leen yàlla taabal aljanna. ñu ngi leen di dénk borom bi, yàlla na yàlla aar leen, sàmm leen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. رمضان